شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. مكرم ضيفي أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tey dañuy waxtaane tuuti ci ngëneeli fukki fan yu mujj ci weeru koor wi ngir ñu yokk pas-pas yi yokkat jëf yi gën leen a sellal. bokk yi fukki fan yi mujj ci koor gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam dañu ko joxoon yitte ju kawe lool, xéroon ci lool. mboolem lu ñu daan def ci yeneen bis yi jiitu dañu ko daan yokk lool ci fukki fan yi mujj, muy jaamu yi, naafile yi, jàng alquran, zikar maanaam tudd yàlla, di dépenser seen alal ngir yàlla. lépp nag nu daan ko def nu raw nan ko daan defe. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan yeewaa këram di leen ñaax ngir ñuy jóg di dundal guddi yu mujj yooyu, di leen ci soññi ngir yërmande yàlla ji ci nekk bañ leen raw, ngir xéewal yu rëy yi ci nekk wàcc ci seen kaw. dañoo wax ne fukki fan yu mujj ci weeru koor wi di shahru ramadan sunu boroom da cee def ay jagle, ay may, ay xéewal, ay barke yu mu deful ci mbooleem yeneen guddi yi. ñu ne lii wone loolu mooy ci fukki fan yooyu ci lañu yaakaare guddi gu tedd gii di laylatul qadr, muy guddi gi nga xam ne ci la yàlla wàcce waxam ju tedd ji di alquraanul karim, muy guddi goo xam ne moo gën junniy weer. laylatul qadri xayrun min alfi shahr, maanaam guddi googu boo ko dundalee ci jaamu yàlla te sellal ko, muy di julli, muy naafila, di jàng alquraan, di tudd yàlla, di def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, te lépp nga di ko def te jëm yàlla ji rekk tax. ñu ne kon loolu mooy gën ci yow juróom-ñetti fukki at ak ñeent yoo dëkke jaamu yàlla, maanaam 84 ans, ndax junni weer yooyu mooy tolloog loolu. guddi laylatul qadr googi nag ñuy dàkk ci fukki fan yu mujj yi te xamuñu gan guddi la ciy doon, tax na saxaaba yi radiyallahu anhum daan fonk fukki yépp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan leen ci ñaax. sallallahu alayhi wa sallam nee na wa fiihi laylatun xayrun min alfi shahr man xurimaha faqad xurima alxayru kulluh wala yuxramu xayraha illa maxrumun. mu ne ci fukki fan yooyu ci la guddi gi gën junni weer nekk. képp koo xam ne nag rëcc na la, na nga xam ne yiw wépp rëcc na la, xañeef na la ko. yiwu guddi googi nag ku ñàkk chance ba dundaloo guddi gi yow la ko yàlla di xañ. al imam an-Naxa'i nee na al amalu fiha xayrun min al amali fi alfi shahrin siwaha.
jaamu yàlla ci guddi googu moo gën jaamu yàlla ci yeneen junniy weer. nee ñu boo farloo gën a góorlu ci fukki fan yu mujj yi def na la jéggal lépp loo gàttañ lu woon ca fan yi jiitu. wa man ijtahada wa jadda fi l ashri al awaaxir gafara allahu taala lahu ma kaana min taqsirin. Sufyaanu Thawri nee na li ko gën a neex bu fukki guddi yu mujj yi tàmbalee mooy gën a farlu ci dundal leen, ci yokk jaamu yàlla gi bu baax, di yee njaboot gi, di leen julliloo, di leen dikkarloo, di leen jàngaloo alquraanul karim. sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne am na bés mu fëgg soxna Fatimatu doomam ak Seydina Ali karamallahu wajha naan leen du ngeen jóg ngeen naafila. noonu la ko daan defee Sayyidatuna Aïcha. Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu da daan julli ba guddi gi xaaj mu yeewaa këram naan leen as-salaat as-salaat, maanaam julli julli. soxnas Abu Muhammad Habibul Farisi bu guddee da daan wax borom këram boobu di Abu Muhammad naan ko guddi gaa ngi dem de, te yoon wi sori na, te sunu yóbbal néew na, te njëggum gaa yu baax yi ña ngay dox di dem, te nun noo ngi des ginnaaw. loolu la soxna si daa wax. soxna si nag da ko doon soññi ci dundal guddi gi, ci gën a farlu bu baax balaa leen a xéewal yeeraw, muy fukki guddi yu mujj yooyu yi. mbokk yi kon nanu yeesalaat pas-pas yi, yokkaat yitte ji bu baax, gën a farlu ci jaamu yi ci fan yu mujj yi ci shahru ramadan, di gën a jàng alquran, di yokk naafile yi, di gën a tudd yàlla maanaam sikkar, di yokk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi lool ak mbooleem jëf yu baax yi ñu daan def, yu mel ne dimbale sunu morom, xettali sunu morom, di joxe aw ñam ak yu ni mel. fukki fan yu mujj yi nag mi ngi tàmbalee ci 20 guddi ak benn, kon ci foofu la fukki guddi yu mujj yi di tàmbalee ba ca fanweereelu guddi bu fekkee weer wi dana mat fanweer, wala ci 20 guddi ak juróom-ñeent bu fekkee weer wi matut fanweer. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.